Spécial Ramadan sur la Sim TV. Sim TV vous souhaite Ramadan Mubarak. قصصنا عليك ومن من لم نقصص عليك بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بآيات الله وما كان لرسول أن يأتي وما كان لرسول أن يأتي إلا بآية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومن الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها إنك لمن المصدقين أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ قَالَ هَلْ أَنْتُمْ مُطَّلِعُونَ فَطَلَعَ فَأَرَاهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ قَالَ هَلْ أَنْتُمْ مُطَّلِعُونَ فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين فلولا نعمة رب إن كدت لتردين إن كدت لتردين فلولا نعمة ربي لكنت من المحضرين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إن هي إلا موتتنا الأولى ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إن هي إلا موتتنا الأولى أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين
إن هذا لهو البلاء المبين إن هذا لهو الحق اليقين لهو الفوز العظيم إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملين من الشيطان الرجيم وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كسبوا وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم نعمة منا قال إنما أوتيته على علم على علم بل هي فتنة ولكن أكثر الناس لا يعلمون بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما فأصابهم سيئات ما عملوا ما كسبوا أصابهم سيئات ما كسبوا فأصابهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كسبوا الله من الشيطان الرجيم فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نفعل وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا هو البلاء العظيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء العظيم وفديناه بسبع عظيم وتركنا عليه في الآخرين إنا كذلك نجزي المحسنين
وتركنا عليه في الآخرين ذلك سلام على إبراهيم سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين وبصرناه بإسحاق كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين إنه من عبادنا المؤمنين وبصرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وتركنا عليه في الآخرين وتركنا عليه في الآخرين وتركنا عليه وعلى إسحاق عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المخلصين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين فإنكم لتمرون عليكم مسبهين ثم أغرقنا الآخرين وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون أيفكنا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة بالنجوم فقال إن فنظر نظرة في النجوم وقال إني سقيم فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آياتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يصفون قال أتعبدون ما تنهتون فأقبلوا إليه يصفون قال أتعبدون من دون الله شيطان الرجيم بسم الله اليوم تجزي كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر لاذفة يوم لاذفة لاذفة إذ القلوب
تخفوني وما تخفي الصدور يعلمها قائنة لعيني وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم عاقبة الذين أولم يسيروا في الأرض في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد في الأرض كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأقصهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأقصهم الله إن الله قوي فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا فنادوا ولا تحين مناس وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلى اختلاق ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة في الملة الآخرة إن هذا لشيء يراد إلا اختلاق أنزل عليه ذكر من بيننا بل هم في ذكري بل لما يسوق العذاب
بل لما يذوق العذاب أم عندهم قصائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما في الأسباب جند ما هنالك محسوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وعاد وفرعون ذو الأوتاد والثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة وأولئك الأحزاب وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قتنا قبل يوم الحساب عجل لنا قتنا قبل يوم الحساب شيخ متجي بباري جو سخنا سي بعد سي شيخ متجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر ورجس فاهجر ولا تمنن تقصر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم العسير على الكافرين خير يسير ذرني وما خلقت وحيدا وجعلت لهم مالا ممدودا وبنين سهودا ومهدت له تمعيدا ثم يطمع أن أزيدا كلا إنه كان لآياتنا عنيدا صدق الله العظيم ñoo leñu jang ci alquran te xamne diine ciosan jang du wessu ku reey du jang reebane meures day toroxal do dis ku jangul mu yore biro do dis ku jangul mu fi commandé jahil du jité jahil du atté jahil du yore rew mbapar sama kon nak nga xamne diine jilé jahil du mëna doon xubu zaman kon nak nga xamne diine jilé jahil du mëna doon xubu zaman ak lol kat kenn du fi dess yag lopp day jeex bakan fané ak sheytan non yi ku si mucc di nga raw nañuy jàpp yàlla tey rafetal di roy si yonee ndox moo ñu war nañuy wax lu baax te di ko jëf yéenante jàmm tey sàkk ngërëm alalu àdduna ak taaram jarul di kër yi ndax yàggul lu fi waay mën a am te sellul wallahi bés dana ñëw mu rëcc ndax dee ngi ñëw du tàggoo te du bàyyi mag fii wala ndaw bàmmeela xóot xat lëndëm da ku nekk sa jëf mooy seede munkar ak nakiir ñooy laajte
jëf ju baax wala mu bon ñaa até man amila salihan fal nafsi ko daf leneen ya torox te perte nañu taxaw takkaayu ngir mucc ndax moy yene rasulullah si xéti sunu wajur di imam alim gay contane trop fek ko fi ngeen tudde ko bëss bi dawda ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci ngeen bu ngeen ñu mayé occasion ñu def ci yoonu yalla lolu dafa xawa jafé ci tan yi toll bo gisé kula ñaax nga def ci yoonu yalla koku ku bëgg kula bëgg la ñi ngi sant yalla bu baaxa baax yeen ñi ngi ñew ba fekk ñu ci makkan bi wax ñu bëss bi nga xamné daf ñu ñaax pour ñu def ci yoonu yalla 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 nangul yalla yalla barkel lepp lu fi def yalla ko yalla barké li fi xalé ñaan yalla li fi xalé jang yalla ko yalla def tiyaba yalla yalla fi dam ci dëkk bi yalla defal nawet bu barkel jaay na mu sallallahu alayhi wasallam yalla yalla nang koor yi yalla defal jamm ci rew mi ñun nak dañu contane ci li ndax ki mom daara ji ñuy dëkk muy la famille bitay nga xamni seen yaay moy jor jong ñom li mo leen yittel motax ñu jël seen alal dal di jubo nek ay ma rak nek ñom fatali lañ dëkk ci fatali lañu ñëw def fi école école bo xamne nak day jàngalé adina wanté na day gëstu al-akhira ñu boole ñaar ñi manam ñu jàngalé français pour que xalé bu ci nek bo génné nga mëna melni comme xalé dëkk yëpp mëna am ci chance nga xamné réew mi dina ko jox ay doom wanté nak do faté sa diiné ba ila yawmi diin nga dal di yaru jàng sa al-qur'an jàng sa diiné lool moy école aja jor da nga jang alquran di nga xam sa yonent di nga jang sira di nga jang ni ni lire alquran di nga jang ay hadith di nga xam ni nga topé sa wajur di nga xam ni ngay topé sa di ngay dëkk ak sa dëkkando di ngay dëkk ci alam bi di nga xam lepp dal ci nga xam ne loolu la alquran jangal ci nga xam ne moy miru dëkkando ak miru mbokk ak miru wajur mi nga xam ne xam nga sa dina ba paré loolu moy école aja jor bu ko défé dañ fa jangal tamit français ni ko jangal ci école sénégal gi yépp ba sem 2 ba nga genn nga def sa examen bu yalla dafa nga dem college bu bobaye nak do fatte sa diine parce que bobaye bu meuna am sa xaju mushaf bi ding ko meuna xam bu deme di nga meuna lire bu bo deme di nga meuna konne jangal sa bop parce que ñun buñ nekké xalé amuñu won chance bob da ngay jang dara touti am jang touti ay sar genn duggu école da di fatte lolu nga am bo gorgor lolu ci ngay yam pour nga def sa julli ak ci ta lolu dess lolu doylu ci julit dafa wara xam dinen bu ko defé kon xalé am nañ chance école yi beurna daara yi beurna fi jang sen dine beurna jang mi soppeku na le gis ngeen xalé yi tari ni ta xamna lolu lañ koy jangé lolu ñu téré téré bi diko jang nonu ñu jangé xam xam ma sha Allah yalla ñu yalla jappalé e suñu kilifa bi di tok nak man xamna ko bax ku bax la ku tabé ci xam xamam la yalla leral yalla yagal ko fi yalla yagal ko fi may ko wër barka rasulullah sallallahu alaihi wasallam daw do ñu leen sant leen gërëm di sapp ci yeen ñaan rek di ñaanal ngeen ñaanal borom kër gi ma moy la famille bitay ñom cheikh bitay ak wa juram bu jigeen moy aja jor ngeen ñaan bu baax ndax lepp li ñi def ni ñom ci sagom lañ ñom ñoñu wolu jox leen école bi jox ñu école bi ñu ci gor gorlu suñu kem katan ngeen mu leen fatte ci ñaan lepp lu xamna li vraiment ci wonañ ci bu sowe yalla dañ ko waxtaan ak ñom bu ñu joxe ndigal ñu ñew ma wax la ne dama ko wax lolu ci ñu yaad wéccante ay email mu ne ma demal yebul ma lolu bo démé nga nuyul ma leen santal ma leen nga xamne man lolu duma deñ ci dugot sama loxo ma contact trop parce que dafa ma sagal bu fekkone dafa ne ma dedet kon dina am kër sa xol leen waye tay yaat na bi nga xamne yalla defna sunu cadeau yi daal djumo mo xamne defna li nga xamne man bëgg na ko te mom loolu la bëgg yalla yalla jappalé yalla yalla jappalé ma baña yagal ñu téw ko ay déwon yu bare xalé yi fi jang yalla barkel leen yalla defal mag yu barkel yalla defal mar yu am xam bi jay na fu nabi sallallahu alayhi wasallam ñu na bëggoon sunu xalé téw fi waye sunu mudir yi dañoo dem weekend xamna xeyna balay jeex dess na ay dimanche mën na am ñu ñew téw fi ñoomit def fi li nga xamne wal azar def nañ ko fi muy lu rafet lolou laal lolou ñu bëgg alhamdullahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim jere jef ñu ngi leen di sante di gëreum oustaz yi ñu ngi leen di gëreum ndax li ngeen def ci suñu njabot ñun suñu njabot gagné nañu ñun bañuy xalé amuñu won li ngeen ñew defal ñu li ndax yeen ñi di xalé yi nekk ci koñ bi ñun demu ñu leena fay
mënon ngeena organiser leneen ludul li waye na ñëk organiser li di hôtel yi wacc ay kami ba yalla indi waat bi sans bo xamne bi xañta oustad gay mi ko tok xam ko mo xam ni mu tol waye ñu xam ñu dayo bi kon nak alhamdullilah alhamdullilah rabbil alamin xali jere ngeen def ni ngeen def bu ko ñepp defoon kon dina baax lool waye ndey da ngeen jog rek yalla ñor leen ngeen jog di def ci yalla yalla leen yalla fay yalla leen yalla fay lettre bi ma indi nak mbay juuf moko joxe te neena mu ngi geureum mu ngi sante rawante na nak suñu wa koñ bi ndax dafa tolok lu ñew lu nek rek xébuñu ko ci dara ci biir ba ci biti kon nak neena bu ko liko gënal woon dina ñew tew ci waye nak comme tewu fi ñiko fi téwal ñi ay magam ay tantam ak ci bajjanam la muy ndey jo ndey sék mu nga ne le tok gamu jo ak khalifa ñoko fi téwal wa al azhar nak amuñu seen fay yenna len yalla fay ndax waxuma la dara dara ji waye li ngeen def ñun ngeen ko defal kon nak yenna yalla yagal dara ji ya jor yalla yalla buddel fanam te weral ay ciiram ndax kat lu de ci lakala mo dañu ne lu de ci rebb yalla ak naat kon yalla mi nga xamne mo indi li yep mu jaa ci mom yenna yalla def ci mom barke dom ji nga xamne mo indi li yenna yalla def ci mom barke jere ngeen jef jere ngeen jef jere ngeen jef oustad yi yenna yalla fay pa gay amuy sa fay yenna yalla fay ndax pa gay da nga nek mak mo xamne mi polonique fek rek mo la mo pagay momo sa bop ni era mo ndax yow pagay xali bu ndamuna la endu lo muna la fanal no kon na yalla yalla yakal taxaway bi yalla yalla yakko xam xam bi yalla yakal yoru xal bi jere ngeen def mbollem ko fi ñew ite bo indi yalla nako yalla faj aajo bu ne yalla nako yalla faj naxar bu ne tis bu ne yalla ñi ko yalla teggil jangado ko fu way indi yalla nako yalla saxor ci barke bes bi ci barke alcorane mi ñu fi jang ak barke wéru koor bi jere ngeen def wa al asar degg lan seen wax na xale bi amna lo xamne wax nako lolou wallahi la asim buñ ko doon jefe dina nek suñu ndirim waye xale yalla yalla guddal seen fan ci wala seen ciir seen wax joju na law na guddu na rem ba ñepp jot ci ndax yeen bi yeen rek ngeen waxal de ñun ñepp ngeen waxal ñun njabot ñepp ngeen waxal bala ni tamu na xam ndax da nga jang te jang mu ne amna barke de waye wallahi la asim alquran kan uppele ko ci yalla yalla jappale en bal ak ngi contane nit mune mo ngi contane itam wax bu waxe ni ci li nga xamantene wo nañ ko ci ndax ñun moy ci ndep ndax li mom moy leppam kon ñun am nañ ci contante kon nak am na ci contante bu baax xalé yi itam te xalé yi itam gor gor lu nañ bu baax gor gor lu nañ bu baaxa baaxa baax alquran nak dafa diis mune alquran nak dafa diis manam mën nga ko mokal sax mën nga ko mokal sax nga taxaw janok nit ñi do mëna wax mu egg te fekk egal nga mokal nga ko ndax comme niko yalla waxe mune yalla neena dina la sanni wax bu diis mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moy alquran motax ngay gis xalé yi lego lek commencé ba mu yagg duñ mëna dem te fekk luñ mokalon la mu ne kon yalla na yalla def ñep mak te mbir mi yalla nako yalla gëna jëme kanam ya rabbi mu ne contane na ci bu baaxa baax ndax alquran mom moy leppam moy suñ lepp ndax kep ko xamantene julit nga alquran dang ko wara bëgg dang ko wara fonk alquran lo wara bëgg la lo wara fonk la lo wara sonné la itam lepp loy sonné ci aduna alquran mo ci gën kon li nga xamantene def nañ ko ñu ngi leen ci sante di leen ci gëreem señ bi neena mo ngi ci sante di gis gëreem di ñu ci ñaanal yalla itam yalla maye wër ak katan buñ ko mëna yeggalé bu ñëw rek té bu ñëw rek gëna baax morom ma kon dal ci gattal danaka amuñ ci luñuy wax señ bi neena danaka amuñ ci luñuy wax luddul ñaanal ñu yalla
yalla fekk fan yi te defal ñu mujj gu rafet te saxal ñu ci diina l'islam te saxal ñu itam ci diina l'islam ndax li lu am solo la ndax li kat lu am solo la ndax alquran ndax alquran comme niñ ko waxé rek arab bi rek ben arab bi rek ken xamul numu tollu waxatuma la nak jang ci ab sar wala ab aya nga jang ci ab sar wala ab aya lolu amna solo kon li lu am solo la lo ci jang rek ndax lepp luñ ci jang rek yow serign bi ko jangal ki jangale ak ci ak wayjur wi yep yena bok tiyaba bi yep ñoy bok tiyaba bi ndax amna wa jo xamne dafa xawona kacior waye ba muy de mu baye soxnam eumbu yalla def ba soxna ci amé dom muy goor fekk waji nak ñu ci mbugal mu metti fekk waji mu ngi mbugal bu tar mu ngi mbugal bu tar ndax nekewulon fi ci njub ndax nekewul ci aduna ludul njubadi legi nak bi nga xamé ni xalé bi mot na dal jang bi nga xamé ni nak xalé bi mot na dal jang bañ yobbu ko ci serigne bi mu commencé ba sin mimara yalla teggi mbugal mo won ci papa ja yalla teggi mbugal ma newon ci papa ja yalla ne mom amna kersa di mbugal ko xamantene mom dara mu ci kaw suuf di tuddu turam muy mbugal wayjuru koku ci alakhirah mu ne kérok lañ teggi mbugalu ko nga xamantene jubadi la fi nekké won joggé fi té domam di jang alquran kon nga xamné alquran ken amul payam kon nak yalla ñu ci yalla saxal señ mu ne yalla ñu ci yalla saxal ya rabbi lepp luñ ci jang yalla nako yalla nangu bi jaay rasulillah xalé itam yalla leen yalla def mak ya rabbi te barkel leen bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam señ bi neena loolu la waxon dako ci yokku kontane bu baakha baakha baax jere ngeen jeuf rek gagné la parce que bokku ci lu melni yomul kon ku bokku rek gagné nga waye dafa mënul ñak na ñi lañuy tan comme nima ko xamé won comme nima ko waxé won ñi fi jaaroon yoon bele bokku lak ñi fi soga jaar ni ñi première fois ñi tok def li ta xeyna sax ñi yag nañ ko def te mokal nañ lolu moy différence kon ñi ngi leen di jaajeufal bu baaxa baaxa baax mëno nañ ko organiser ben daara du bok mais bok gi ñi ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax mu amone ñun ci tannon 5 lañ ci soxlon waye muju ñu am 5 yépp 4 lañ muju am 4 personne lañ ci am da ngay ko xamné légui inshallah ak kenn ku ci nekk ak limu am ci ay point 4ème bi mu ngi nekk ato boy mu ngi amone 113 points ñi may ko ci 56,5 points la ci am bu 3ème bi mu ngi nekk Ibrahima Ndiaye moy Ibu Ndiaye mu ngi amone 193 points ñi may ko ci 96,5 ku ci nekk 100 points lañ mom lañ doon laaj ki ci top moy Ibrahima Gaye moy deuxième bi mom mi ngi amone 195 points ñu may ko ci 97,5 points premier bi nga xamane mo jël raw gaddu gi yegg sa ci pandaw ga wax fi lu leer nañ xamna nopi mu tan yakone fu mo wax al azhar la mustafa mbacke mo jël premier li ñuy wax premier kon mo jël awal nga fatiha ayatul kursi qul huwallahu falahi ak nasi salatul fatihi ñaan yalla mu wattu ñu wattu njabot gi yep
ñaan yalla ñu yak fa def lool té kenn bañ ko wuté té yoon bu ñew gëna dakk bu ñëk ba bismillah fatiha ayatul kursi qul huwa wallahi aknasi salatul fatihi فاته لما أخلق والقادم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى سعادك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار النسيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين الحمد لله رب العالمين فاتحة à Ramadan sur la Sine TV. Sine TV vous souhaite Ramadan Moubarak.